Kaymoor TV moo leen di may seen émission Suukaru Koor ànd si ak Serigne Modou Cissé. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kaymoor TV. wa ala alihi wa ashaabihi ajmahiina. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balu àq te di leen ko baal di ñaan yàlla boole ñu baal bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ndokkele jullit ñëpp tabarakallahu ci weeru mag wii weeru barkeel wii tey ñu ñëw ci waxtaanu koor ci sunu ñaar fukkeelu numéro ak ñaar muy 22e numéro tabarakallahu ñuy waxtaanee li nga xam ne tey mooy mbiram koor. mu mel ni bis ni tey ñaar fukki fan ak ñaar ci weer wi am na ñenn ci réew mi ñu jàpp ne bis la boo xam ne bisub laylatul xadar comme ni ngeen ko déggee ci hadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi jàngale ne ilaaful ulamaa u rahma wuutee borom xam-xam yi yërmande la. kenn ku ci ne am ñoo gisee laylatul xadar comme bis la boo xam ne dañ koy dàpp ci biir weeru koor muy bis boo xam ne lu nëbb la. kenn ku ci ne sa gis-gis walla sa yëg-yëg ci bis boobu noonu nga koy gëstu. sunu maam si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom gis-gisam ci bis boobule muy dépendre rek ci bis bi weer yu feeñ bis bi nga xam ne ci lañu koor. tey jii nag ci at mi gis-gisam ni mu dëppoo ñaar fukki fan ak ñaar nekk laylatul xadar. yal na yàlla dajale ñu ak ñoom te jox ñu mbooleem ngëneel yi. waaye bokki jullit yi ñu wax rekk ne bis la boo xam ne yàlla daf ko nëbb jaam ñi li ëpp ci jaam ñi ñu di ko dabu ci woor. kon daal buñ bañ a juum mooy nañ dajale weer wi yépp bis bu ne ñu def ko laylatul xadar xoor bëccëg bi te sellal ko waaye dundal guddi gi ci ay nawaafil ak i tasbihaat ak i takbiraat. yàlla Vous mbaaxam écoutez Kaymoor TV. ak fonk gi nga xam ne fonk na ko xeetu sayyiduna Muhammad mën nañu dajaleeg bis boobu comme ñu ngi koy dabu ci bàyyi ko xel ci bis bu ne. mbokki jullit yi bis la boo xam ne lépp ci borom xam-xam bi dëppoon nañ ne ci fukki fani koor yu mujj ci lay am ci bis yi nga xam ne bis yu tóoli la. kon am na ñu ko jàpp ni tey waaye am na ñu ko jàppi ay fan ci kanam waaye li ñuy wax rek mooy yàlla na yàlla nangul ñu ñun ñépp te dëgëral sunu yaakaar. mbokki jullit yi koor nekk loo xam ne ci jullit occasion la boo xam ne amul benn occasion bu ñu toll ci dund doomu aadama pour lan corriger sa bakkan ci booyal gi nga xam ne booyal nañ ko mu nuru ko ci bànneex dundal ruuxu gi ci bëgg yàlla soppur subhanahu wa taala waaye itam tàggat cër yi itam ci topp seeni borom
mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci hadiis ne weer la woo xam ne saa bu ñëwee li ko indi mooy lakk sunuy bàkkaar waaye li ko indi mooy jéggale sunuy bàkkaar waaye li ko indi mooy sunu borom subhanahu wa taala xool jaam yi bët yërmande weesul yonent bi ne sunu borom subhanahu wa taala jëf bir nit jëf ci kaw suuf ci lu baax ëllëg mën naa wakiil sa fay keneen ba mu des koor ndax fonk gi nga xam ne fonk na ko koor ak jaam yi koy def bu ëllëgee moom mooy fayal boppam koor kon mbokki jullit yi nañu ragal yàlla ci lépp loo xam ne yàlla santaane na ko waaye ñu ragal ko ci lépp loo xam ne tere ne ko te ñu xam ne rawante ci yàlla leen rekk la mooy ni ñu ragalee sunu borom subhanahu wa taala ci noonu rek la ñu gënante sunu borom subhanahu wa taala mu ngay wax ci suratul Hujuraat ne yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min sakarin wal unsa wa jaxalnaakum suhuban wa qabaila li taxarafu waaye inna akramakum indallahi atqakum kon mbokk yi comme rawante bi mu ngi ci ragal sunu borom subhanahu wa taala nañu ko xam te bàyyi ko xel mbokk yi ñu del rek siyaara mbokk yépp te balu leen àq dela di leen bal àq di leen ñaanal yàlla mu jox ñu mboolem ngëneel yoo xam ne ñu ngi koy sakku ci weer wi waaye jéggal ñu ci suñu bokk mboolem rëcc rëcc dellu rek di ñaanal suñuy bokk ci ndimbal ak njàppale goo xam ne war nañ ko def ci seen bii nga xam ne mooy Kaymo TV ñaane leen yàlla dundal leen te barkeel leen waaye di gërëm mboolem koo xam ne yaa ngi ci taxaw ñaan yàlla mu nangu liggéey yépp ñu ngi leen di balaax di leen balaax di ñaan yàlla ba lu ñu baal bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Dengan mu juga